bok ñu sétane jëg leen jëf ci andi ba ko lu ci biñu fassiyene ñoo gi yeen ci xibaar yi diko doore ak li ci gëna fess a jitu parti bu IFP Mohamedoul Moulu dal dina xamne nak ci ndaje bi nga xamne mom la biro bi yor lepp lu jëm ci walu def ak dindi ci bir parti bi doon amal mom Oul Mouloud nak xamne na ne batay dafa dal di rek lank li nga xamne moy resultat yu jongante yi nga xamne nak mom non amal fi ci rew mi ci werok mais bi ñu wessu mbotay bi nga xamanté nak ñoo yëngu ci lepp lu xam dafa jëm ci walu mboko ñoom dal dinañu ubbi bis nak tay seen ap fukkelu kolok fi ci capital bu Nouakchott seen ap jitt nak di xamlé ci ubbité ndaj bi nak né nak dañuy woyelé rek ci liggéey bi nga xamanté nak mom mo tax ñu dal di taxawal mbotay mi mo rek taxaw tem ci bolé askanu réew mi jëwruñu ñu denk walu urom bi mangay ka artu nak kon li nga xamné mom moy di li nga xamné ñi faral diko tib nak ci tefesu ka geejgi xamné lool nak man na tax sax geejgi am yoon bu mu jaar rek ba man amala mbënd ci bir dekuwayu Nouakchott mbok ñoon sétane jeex lañ def niñ ko junjé won ci bopu ka xibaax yi dañ koy doxé ka kaddu yi jitu parti bu FP Mohamedoul Moulou di xamlé nak ci ndaje bi nga xamné mom la bureau bi yor lepp lu jëm ci walu def ak dindi bu parti bi doon amal bis naka tay Oul Mouloud xamlé na néna mom ba tay da fay bessalat li nga xamné moy kaddom gi won demb moy kaddom tay néna élection résultat élection législative ak municipale yi ñu amalon ci wéxuk mais bi ñu wessu ba tay nak nangu ci dara té lolu nak du mom kessé sax mo am gis gis bobu wayé bokku na ci ay parti politique feuyté ci raw gaddu gi ak yu feuyté itam ci kujji gi ñom ñep ñoo bokku taxway ci lolu lé danaka dal élection yoy japp nañ ni dañ ko mbuxum ci kaw ba ci suuf mo tax ñom résultat yi ba tay nak nangu wuñ ko ñu déssali ba tay ci ay cadeau mom jitu parti bu FP Oul Mouloud di léral né jamono ji amna lu tollu ci fukk ak juroom benn parti politique ci digënté ko raw gaddu gi ak kujje gi ba tay nak fessel nañu seen taxaway kon ci ndaje bi nga xamanté nak mom lañu amal ci kër jëruñu di ko walu bi xew mi ak yaatal ci nak kon résultat yu élection yi nangu wuñ ko ci loolu le mom Oul Mouloud daldi dolli yokku ci ay kaddom ne nak résultat yi nga xamanté nak amo tukke ci mbagn gatchi te ñu nak parti que bu insaf amna ko daf loolu nak danaka boko xolé da ngay xamni nak parti bi yallo wuñ ko ndax mësuñu ko am ci biñuy door politique ci atum juroom ñeen fukkeli batay lolu nak jaaré ko ci jamono yu jitu rew bu fi jikko nek di Mohamedoul Abdelaziz gis nañ ni résultat yoy nak mësu fe am lolu da fay won rek ne collection yi jaaxul ci yoon danako lepp nak dañ ko tek ci ay mbuxum niñ ko waxé won ci bop ko xibaax yi mbotay bi nga xamanté nak ñoo duppé seen bop loxoy mboko dal dinañu ubbi bis nakatay ci fa nga xamanté nak mo ëttu waxtané kay bi nek ci Nouakchott seen fukké lupp ayup ndaje bi nga xamné mu ñu amal duppé ko kolok bi yon ñu dal di ko dakantalé kel bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan manam xé askan yi ak waso yi nañu melni rek kon ay brik yo xamanté nak dañuy jappo lolu nak mudi ap ndaje mo xamanteni nak dañ fa wo mbolam waso yu askan wi ñu tewé ko lolu nak di fessel batay rek yoon yi nga xamanteni nak mom moy yoonu mbotay mi wala mom la jël mudi rek taxaw tem ngir bolé askan wi ñu doon ap ben fasiyene ko jaaral rek ci mboko ka islam manam julit ak julit dañu wara doon ay mbok bu ñu sukkandiko ci kaddu yi nga xamanteni nak ki nga xam moy secrétaire général bu parti bi dal dina ko fessel mom cheikh abdoulaye sar leral fa nak lu bari ci jëmukaayu mbotay mi ak liko taxa juk ak li nga xamne jot nañu ko fa liggey ak li nga xamne mom lañu naal mudi rek kon mboko gu sax dak ci digënté askan wi
ci walu wolé mom sa secrétaire général mom mi jité mbotay loxoy mboko ci ubité bi nak daldi na kon xamlé né nak jamono ji dañuy fassiyéné rek fexé ba wayélé li nga xamanté nak moy liggé bi manam dal moy jëmukaay bi bobu batay bañ ko doré batay daldi nak danaka buñu ko naté dina tollu ci fukki at yo xamanté nak ñi ngi liggéey rek ngir kon fexé ba bolé askan wi lool nak japp nañu dañu koy wayélé benen mbotay bi nak dupé senap bop rowa vidal khair kon ñom it dal dinañu amal ab teccelu fa campagne bi nga xamné mom lañ doon amal ngir jappalé ñi nga xamné ñom ñoy njerimi lu tollu nak ci ñaat témir njerim kon lañu nalon ngir jappalé len mudi nak ab caravane bo xamné dor nañ ko danaka ci diruk amal nañ ko ci diruk ñaar fukki fan ñom mbotay bi xam na nak kon seenab jëmukaay bobule am nañ ci ndam lu reey reey ndax lañu mëbëton sax ngir wala lim gi nga xam nañu mëbëton ci ay njërim ngir jappalé né danaka lañu liggéey wessu na lolu té fuñu toll ni ci li nga xamanté nak mom lañu amal ci campagne bi bokku na ci wutal leen ay dekk way waye itam fexé ba ndaw yi nga xam na ay njërim nañu itam ñu wutal leen fuñu tek seen loxo manam ay beurebuk liggey kay jappale itam yenn ci njabot yo xamanteni nak dañu am ay njeerim lool nak mudi app liggey bo xamanteni nak ñom am nañ ci contenté bu baaxa baax loolu nak do nañ ko fessel ci micro télévision mourabitoun ci seen tejteloup campagne jeewru ñu di denk walu orom bi mom lalia camara naka dem ci aljuma ji nak demone nañu fele ci tefesuk geej gi ngir man fa rek jëmbat lu tollu ci juroom ñaar témerik garab yo xamant dinañu mëna sax fofu le ci tefesuk geej gi lolu ñu jublu ci nak jubanti suufu geej gi nga xamanté nak mo nek ci tefes gi buñu sukkandiko ci kaddu yu jeewruñ ji xam leen nak né lool da fay dugg rek ci semaine bi nga xamné mom lañu jaglél magal bëss magal li nga xamanté nak moy jëmbatum ba garap ci réew mi modi lo xamanté nak war nañ ci mëna bayyi xel bu baax té itam ñu bayyi xel ci suuf si nga xamanté nak mo nek fofu lé ci tefes gi ñu bañ diko jëfëndiko ba bu yagge da fay tax geej gi da fay bayeku ndax suuf si moko tey kon buñ ko yagge jëfëndiko rek geej gi man na bayeku te da fay fekk si askan wi lolou nak mu ci ñaan ngir ñu kon soñé ko askan wi ak ñi nga xamanté nak ñoy faral di tibb suuf si ngir rek ñu mëna yewu ci mbir momu le mom batay ci yaay kaddom lañuy descendi mom lalia camara mom jëruñ ci dink walu rom bi di wote rek ngir ñu gëna yokku li nga xamné moy yété bi ci fan yépp mo xam ay mbolo la mo xam ben nit la ñu fexé ba gën leen ap soñ nak ci solo bi nga xamanté nak mo am ci sam li nga xamné moy suñu pé moy suñu uram jëwru ji nga xam lu ñu denk walu bitim réew bu Mauritanie ak domane réew mi nga xamanté nak ñoo yéwo ci bitim réew mom Mohamed Salim Oul Merzouk dal dina nak dalal ab délégation fofulé ci kërëm gogulé mudi ab délégation bu kay bu bayé ko ci fa li nga xamanté nak mom moy mbotay bi ëmb réew yu arab yi ci klifté fu ki nga xam moy secrétaire général ci klifté ki nga xamanté nak mom ñu toftal ci secrétaire général bi di Houssam Zeki ci ndaje momu nak waxtane nañu lu bari ci lu jëm ci rawatina ci lu jëm ci wacca yi nga xamanté nak Mauritanie mi ngi koy amal ngir dalal nak ab ndaje mi ñu wara amal filé mu ñeël yokku tek kom kom ak tiad yu rew yu arab yi bi yon nak di juromelu bi yon nak ñu fassiyene ko amal ci jurom ñaarelu fan ci wéru novembre bi ñu deugmal nonu sax jeewni ngi dal dina len tektal nak manam taxaway bi nga xamanteni nak Mauritanie jamono ji mi ngi koy def ngir taxaw ci waccay ndaje mom le way ana nan lañ ko fassiyene amalé fi ci nok short bokko nañ li nga xamanteni nak mo gono fess ci ndaje mom ki nga xamne mo jité gox bu nok short di wo ci turu Fatmatou Bint Abdel Malik momi tand na ak ay ñoñam demone fele nak ci fele nga xamne mom moy fi ñuy wax Sahatul Hurriya
mudi nak beureup bu nga xamantene nak beureup noppalu kay la fi ci Nouakchott kon fofu nak doon nañ fa sax manam ubi ay monument ñaari monument yo xamanteni dañu ko tabaxé ak marbre fofu nak lañu ko daldi def ci fi nga xamanteni nak moy sahatul hurriya ngir rek mëna magal nak tan bi nga xamné tan nañ ko capital bu Nouakchott mudi capitalu ciosanu islamique mudi lo xamanté nak jappane lu am solo la waye da fay gëna taral itam bëreub bob nga xamné moy sahatul hurriya waye ci daf ko gëna taral waye itam da fay gëna rek kon jox gëdd bëreub bi ci kanam yi nga xamanté nak ñoo fay ñew ci askan wi waye dina leen gëna xamalé itam ak woté bi nga xamanté ni nak woté nañ ko ci jëwël buñu sukkandiko ci kaddu yi ki nga xamné mom moy jiit bu gox bu Nouakchott Fatimatu Binti Abdel Malik dañuy jéxlé xibaar ya ak kaddu ki nga xamanté nak moy directeur général bu kurel gi nga xamanté nak moy kurelik réew mi bi yëngu ci walu PR ak ciosan nak xamtu mom Mohamed Oul Sidi Abdullah ando nak ak Fatimatu Binti Abdel Malik ci ubité ñaari ak monument yoy nga xamanté nak mom lañ doon ubbi fofu le xamné na ñaari monument yoy le da fay rek wone solo gi nga xamanté nak ciosan amna ko waye itam da fay wone kon ni réew bu Mauritanie réew po ciosan la waye itam célébé yonup ay ciosan yu wuté la mbokk ñoon sétane li leen leen ñu ron ci xibaax waye la tu ñëkëti jotaay bi dina leen fatali lu gënal fa ci bokk xibaax jiitu parti KFP Mohamedoul Mouloud dal dina addu nak ci lu jëm ci walu jongante yu mujj yi nga xamne amul fi ci rew mi xamle na ané nangu ko ben yoon momi kay moma ki ay moromam lool nak bu doon ko xamle ci ndaj mi nga xamne nak mom la bureau bi yor walu defal dindi ci bir parti bi fa doon amal ubité fukelup ayoub colloque bi nga xamanté nak mom la mbotay bi ñuy wax loxoy mboko di amal nañ ko nak bis nak tay fi nga xamanté nak moy ëttu waxtane kay bu Nouakchott nonu sax njit li mom imam abdoulaye sah di xamlé né nak dañuy wayé rek di taxaw ci liggé jëm ci rek li indi benno ci askan wi jëwru ñu denk walup rom bi ma ngay artu nak askan wi ñu bayyi xel bu baaxa baax ci diini nga xamantene nak ñoo nekk ci tafess su geej gi ñu bañ diko jëfëndiko laata nak geej gi di bayé ku loolu nak mu doon ko xamlé ci waxtu nga xamné ca lañ fa demone demb ci aduma ci doon fa jëmbat ñu tol ci juroom ñaar téméri garap mbokk ñu doon sétane jëf leen jëf li leen ñu ñu ci xibaar fatale leen ne leen mëna gëna sétanaat xibaar ak yeen ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu kipango Facebook bi ngeen di faral di jànnok moom ci écran bi ñaan leen jàmm di ko sakko ci yeen di leen jox dig daje ba ci leneen ci ay xibaar.